بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين بعد فأزكى صلوات الله وأتم تسليماته على سيد العرب والعجم والجن والإنس محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين وكي جلتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نوي لين دي نيو gën jaa rafet nuyoo muy nuyoo bu jógee ci jullit jëm ci jullit di leen sant di leen dal jàmm di leen ndokkeel ci taxawaay bi ak guddi goo xam ne dañ koo jagleel muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne lépp lu suñu borom bind tabaraka wa taala mooy sangub loola mu di doomu aadama mu di malaayika mu di jinne rawatina yi ci des bisam di lu rëy lu ñëpp war a fonk ni ko xam ne suñ ko tuddee ñëpp war nañoo delloo seen xel génne ko ci àdduna génne ko ci soxlay àdduna génne ci bëgg-bëggi àdduna génne ci lépp lu mu doon lu dul yàlla tax suñu borom daf ko sàkk muy buntu yërmandeem indi ko ci doomu aadama yi def ko muy doomu aadama tax suñu borom wu di woon doomu aadama fi mu ko teg mu ne wa laqad karramna bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdiilan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yërmande suñu borom la mu wàcce ci kaw suuf mu yërmande joo xam ne boole na lépp lu yàlla bind jullit ak yéefar ak nit ak jinne ak malaayika mu ne innama ana rahmatun muhdaatun man duma lu dul yërmande ji suñu borom jox mbindeef yi ni mu yërëme jullit xam ngeen ko ni mu doone it yërmande yéefar xam ngeen ko yomal xiyam ca taxawaay bu yàgg ba mooy tax suñu borom atte jaam ñi mooy génne nit ñi ci njàqare loolu ñu taxawoon juróom fukki junni at ñu ñor di jant bi ba muy laal bopp yi yuuri nit ñi di xet ñi xuuf ci seen ñaq kon jëmm jooju ñu ko dee waxtaane kenn ku nekk war nga fas yéenee jëriñu ci waxtaan wi benn nga déggalu la jëriñ mu am lu mu fóot ci sa xol nga taxoo ko ab diir delloo si gi muy delloo si sa xel ci yàlla tuyaaba la njëriñ la wala tax gi mu tax nga xuuf sa ay nelaw wacc say itte ñëw toog muy ci yow yërmande ju la suñu borom defal mu dikk nag ngir jàngale dafa ñëw ngir jàngale li muy jàngale ku ko déglu xam ko jëfe ko bu ëllëgee soo taree mokkal dugg ci këru ngërëm ga ku ko dégluwul toppatoo woo ko bu ëllëgee soo taree doo mokkal da ngay gàtt bi mu dikkee dafa xamle yàlla xamle yoonu yàlla ni mu xamle yàlla ndax suñu borom dafa tànn koo xam ne nit lay doon nu mën koo roy mu nuroog nun ci zahir ci lépp ba nga xam ne lu mu def mën nañ koo def kooku la nu mën a roy waaye bu malaayika ñëwoon duñ mën a jaxasoo moom duñ ko mën a roy te li nuy aajowoo di ko aajowoo ban xam buñ ca duggee nañ koy doxale mu sàkk kon doomu aadama bu fekkoon ku ci nekk daf la sàkk cëppeel la ci suuf yërmande du am nit ñi du am génn buum gu leen yeew ba ñu mën a nekk benn yërëmante du am ndimbalante du am xamante du am bu sàkk nag li ñuy wax al aila mooy famille thème bi nga xam ne moom la ñu tànn bëgg nu waxtaane ci moo di ak mbokk nu xam nag kon ak mbokk mooy lan ak fu ko yàlla teg
ak lim nu waral ci mbokk nu war koo toppatoo nga xam ne lu ci manqué ëllëg daañu nu ko laaj te dana nu lor fii bala nuy dem foofa suñ ko umpalee wala topp nu ko bu ëllëgee duñu am lu nu lay te yërmande yàlla ci nekk dana nu ko xañ la qadrallahu wala sama suñu borom déglu leen suñu borom tabaraka ismuhu wa taala ne xalaqakum min nafsin waxidatin wa jaala minha zawjaha bind nu jëlee nu ci benn jëmm rek ndax nu xam ne benn lanu nu yërëmante dimbalante xamante bokk bëgg-bëgg xam ne noo bokk fu nu jógee fa nu jëmit fa nu bëgg jëmit noo ko bokk bi nga xamee ne kon loolu am na suñu boroom génnee nu ci benn jëmm dina ko fàttali fu nu toll ci alquran dina xamal ne suñu boroom daf noo bind nu jógee ci benn jëmm rek muy aadama kon aadama ak awa muy sunu ndey ak sunu baay mu sàkk kon li ñuy wax aila mu am ay membre baay ndey doom jëmm ji ñëw ci àdduna kon gannaaw aadama ak isa am nga ndey am nga baay yaay suñ boroom xar ci yërmande ja ca àllaaxira mu xar ca lu tuuti indi àdduna ci yërmande jooju la ndey di yërëme doom ci la baay di yërëme doom yërmande jooju suñ boroom saxal gi mu ko bëgg a saxal leeral gi mu ko bëgg a leeral ak ni mu ko saxale ci suñu xol moo tax mu sàkkal nu waajur nu bëgg waajur wi nga xam ne lu nekk la daj ngir indi na ci àdduna bi nu ñëwee mënalul suñu bopp dara xamuñu dara amuñu dara mu di nu féete fu nekk defal nu lépp ba nu mënal suñu bopp ki nu bokkal waajur wi di suñu mbokk moo xam ne suñu borom tàggat nañu ci ameel ko mbëggeel ak yërmande koo xam ne ajuwul ci suñu coobare suñu borom a ko def ci noonu ni mu ko defee ci bàyyima yi nga xam ne bàyyima bi xamul dara sax bëgg na doomam fu bëgg di yem nga xam ne boo laalee doomam bu la mënee lor la ñi nga xam ne kon dañoo am ku leen jur daj ci ñoom lu nekk muy ku góor ki muy ku jigéen ki mu waral ay xaq yoo xam ne yaa leen ko ameel te bu ëllëgee ñu laaj la ko ki nga bokkal itam foo juddoo ngeen bokk ndey wala baay wala ndey ak baay moom it ngeen am ku ci nekk xaq ak moroomam ñu war a waxtaane xaq yi war a waxtaane ku ci nekk li la war ci sa moroom doom ji li ko war ci ndeyam li ko war ci baayam baay ji ak ndey ji li leen war ci seen doom ki bokk ak nit ki ndey wala baay wala ndey ak baay kenn ku ci nekk la la war ci sa moroom nga xam ko ki nga xam ne itam da ngeen a bokk seeni waajur dañoo bokk nga xam la la war ci moom ak la ko war ci yow ki nga xam ne itam seeni waajur dañoo amul mbokk gu sori moo xam dëkk ngeen wala dëkku leen bokk ngeen dëkk bu ngay nekk wala bokku leen nga xam li la war ci moom mu xam li la war ci yow ki nga dendal kër dëkkuwaay nga xam li la war ci moom mu xam li la war ci yow ki nga bokkal dëkk noonu la suñu boroom rëdde àdduna tax mu tàmbalee ko ci benn bakkan muy aadama kon warugar yooyu nga xam ne moom la ñu war a xam lu mat a ittewoo la ñi nga xam ne tànn nañu waxtaan woowu xam gi ñu xam ittewoo gu loolu itteel moo waral ñu tànne ko noonu noo ngi leen ciy gërëm di leen sant bu ñu tàmbalee ci li waral nga xam ne suñu borom bu ko sooboon jëmm ju ne daf lay bind rek nga ñëw ci àdduna kenn du jot ak sa morom dara àdduna yàqu kenn du yar kenn du sañal kenn lenn kenn du yéene kenn lenn ndax kenn ku nekk jàmbur ngay doon ci sa morom te kon gannaaw ñoo bokk lu ñuy wut xuloog xeex rek ak xëccoo moo fiy dal di nekk lu mu sàkkee nag waajur ci zahir sàkk waajur ci baatin waajur ci zahir lu leer la ñëpp xam na ko waajur ci baatin mooy waajuru ruux mooy ki nga xam ne ni waajur wi daan sàmmee jëmm ji yaram bi du xiif du mar du tilim bu tawatee mu di ko faj
ki nga xam ne itam mooy waajuru ruux bi nga xam ne keroog yow ma alastu la tàmbali woon kooku itam di koo xam ne mooy ittewoo texeg ëllëgu jaam bi ci li ci doomu aadama am ci xaq ndax yàlla amee lépp kooku mooy def li ñuy wax tarbiya ak tarqiya mooy digal di tere di nemmiku di seet sa jëf di la xamal li nga umpale di la xamal yoon wi nga war a jaar li lay jëriñ ak li lay lor muy ñaar ñooñu nga xam ne kon ñoo amee adduna bi sànq du ñuy waxtaan ak préfet bi dama naan ko adduna ñaara ko yar pouvoir temporel ak pouvoir spirituel pouvoir temporel mooy nguur gi amee adduna bi di àtte pouvoir spirituel mooy sëriñ bi sëriñ dafa am xaq dafa am nag moom it yoon ak i charte yoo xam ne aw melo mu war a mel ngir mu mat sëriñ ngir li mu diggaale ak taalibe bi mu mën koo sottal ëllëg melo woo bu ko meloo dana mel ne waajur wi yërëm te am kàttan te bëgg doomam fas yéene du sonn ci àdduna kon nu dellu kon ci famille mooy aila famille bi mooy ndey ak baay ak doom yi ak ñi sës ci ñoom taq ci li ci war nga xam ne ndey ci ak baay ji seeni warugar mooy njëkk bi seeni warugar bu ñu ko defee bu àggale seeni xaq na ñëw xam ngeen ne xaq ak warugar duñu benn xaq mënu la am te warugar amul warugar it mënu la am te xaq amul képp ko am warugar yoo xam ne war na la am nga xaq yoo xam ne yaa ko moom buñ la ko joxul bu ëllëgee boo la yaa kooko yey ko te dina la ko jox bu nu seet lu ci famille lu dul li nu lislaam sant ni nu lislaam tëralee famille ak lim ci santaane ak ni ñu ko war a doxale la nuy seet bu nu seetee ne jamono jii nu toll suñu mbokki sowu yi nga xam ne dugguñ ci lislaam famille day bëgg a tas ndax kenn sañalatul sa morom dara doom ji bu amee fukki at ak juróom-ñett baay bi yilifatu ko bu ko neexee mu dem buy dem bu ko neexee du ko tàggu du xam fu muy dem bu ñëwee du ko laaj foo demoon lu dëng ci xalaatam daf naan ku nekk am nga liberté sa xalaatu bopp nga doxal ko doo ko mënal dara doo ko sañal dara te doomu aadama day balay àgg foo xam ne dootu aajowoo kilifteef dana yàgg lool dana ndax mag ci boppam mu nekk war ngaa am kilifa te kilifa ku nekk yaa koy sàkkal sa bopp kilifa nag benn mu sosu ci ñaar ci benn yi ma waxoon kilifa gi lu muy jëriñ ki nga xam ne da nga rusa def lii ndax moom boo xamagul yàlla it nga xam boo amee kilifa da nga xam kilifa gi dana am loo ragal dana am loo rus dana am looy wattandiku ngir moom naka noonu nga xam ne kilifa gi noonu la lay aare ci lu mu yëg ak ci lu mu yëgul nga xam ne xel dana la laaj foo nekkoon ak loo doon def di seet ñi ngay àndal ak béréb yi ngay dem ak béréb yi na mu mel ak la ca war a juddoo yem lay wattandiku nga di ko wattandiku léeg-léeg nga dogu ci lëf doo gis wàññeent wa moom mu gis ko xam ko tere la ko ba mu nga mucc ca loola te yow sa bopp jege na la ba yu bari mënuloo koo gis ndax waxuma kilifa waaye xarit sax dana la génne ci lu bari bu dee xarit bu baax naka noonu àndandoo ndax dañu ne wax ma sa xarit ma wax la sa jikko fa innal qarina bil muqarini yaqtadi ndax li ne al insanu ibnu bayatihi l'homme est le produit de son terroir doomu aadama bi fi muy dund ñi muy jaxasool ñi muy nekkal rek ñoo koy cuub gi mu melo mu amee ñoo ko koy jox kon nu war a seet yan qawaid maanaam yan régal mooy régal yi dund ci société bi maanaam ci mujtama bi nan la ci nit ki war a nekkee li ko ci yoon may ak li ko ci yoon mayul mu xam ko xam fu muy jaar ba liggéey mu mucc mag ñi fi nekkoon bu ngeen gisee ñu muccoon seeni cër mucc seen xol mucc ñuy nit ñu baax te dara mënu leen a yàqal meloo wi ñu meloo woon fonk kilifteef ak am kilifa moo leen ko joxoon rakk ji day déggal mag ji doom ji day déggal baay ji di déggal ndey ji xarit bi xarit bu baax la am daf koy génnee ci njaaxum di ko dugal ci lu baax bu fekkente ne nag liberté teel na am benn doomu aadama bu yàlla bind mu mat dikkaale ci àdduna ak mat te du yonent amul du waliyu du siddiq du aalim du abid du xaafis du kenn ku dul lu yonent bi nga ñëwee da ngaa aajowoo yar ba tax ulama yi bu ñu ne nit ñi ñett lañu ñetti xeet ki nga xam ne ku ko yar mu jub ku ko yarul mu jub
ñu néew la. ñi ngi joxe misaalam ci Yaxya ibnu Zakariya ak mboolem yonent yi ñi nga xam ne ku leen yar ak ku leen yarul la ñemale du ñu jub mukk dëngal leen suñu borom bindee ñooñu tax ñu ne mina ta'zibi tahzibu zibil yahtadiya bokk na ci toggoo mbugal jéem a yar till ba mu yaru wala segg ba mu yaru ndax yàlla bindeewu ko ñooñu ñi ci nekk ñaari xaaj yi ñu ci nekk yu néew a néew la xaaj bi gën a bari nag te bari mooy ñi nga xam ne ku leen yar ñu jub bu ëllëgee ñu texe ku leen bàyyi ñu texee di dëng dugg ci lu bon te xam nga ne doomu aadama moom bànnee xam rek lay wut bakkanam moo koy bëgg a jiital ba faw li ko neex daf ciy jublu li ko naqari daf koy sib daf koy won gannaaw day bëgg itam li nga xam ne mooy intérêt am te du seet ndax intérêt bii ndax dana lor keneen wala du lor keneen léeg-léeg du ko xam léeg-léeg du ko jéem a seet léeg-léeg bëgg intérêt mi dugal ko ci loo xam ne dana ko leer ne dana lor ñeneen kon famille bu fekkente ne famille bi xam nañ seen waru gar baay bi taxaw temm ci yar doomam yi ba ñu jub yar dana am foo xam ne gëdd moo fay doy am foo xam ne yeddeel moo fay doy fa nga xam ne yara fay doy ñenn ci nit ñi lay doon du ñëpp ñi gën a bari rawatina jamono jiin tollu waxtaan ak ñoom yee leen xamal leen lii nga xam ne ci nga bëgg a jëm lim lay indi li ëllëg moo gën a am solo ci yar bu fekkente nag famille bi góor gi taxaw na ci ni mu war a taxawee jigéen ci taxaw ci ni mu war a taxawee ndax jigéen ji mooy walla may jiitu daal ko wax faral nañ koy wax naan al ummu madrasatul banina ni ko shaa'ir bi waxee ndey ji moo njëkk a tàmbalee yar fi doom ji xamagul dara la tàmbalee yar ak jubbanti yar daanaka bu ñu ko seetee ca ba nit ku juddoo tubaab yi dañ daan mayo laxas yi ñu daan laxas seen doom bu juddoo ngir cër yi jub bu yàgg te ñu bàyyi ko loolu yépp ci tërbiye la bokk tërbiye dafay teel a tàmbali day tàmbali ba nit ki amagul xel li gën a am solo ci tërbiye ni ñu koy faral di waxee rek mooy milieu bi xale bi màggee mu gis ñoom ñëpp ñu jub nekk ci lu jub bu ko kenn waxul woon dara dana jub sunu mag ñi li taxoon ñu di ay tànneef melowuñ melowoo woon nga xam ne li ñu lay wax da ngay gis ñu melowoo ko di moom la ñuy jëfee noonu la ñu mel ba noppi nga xam ne bu ñu la waxul woon dara it fi nga juddoo doo gis kenn ku dëng doo dëng mu ko doo xam luy dëng da ngay continuer ci jub kon aayila bi bu melee noonu aayila bi mu dendal mel ni ba ca des mel ni quartier bi ci boppam ñëppay jub bu ko defee quartier bi mu dendal it jub xale bi bu nekkee ci kër gi lu jub lay xam ñuy def lu jub rek lay gis bu jaaree ci mbedd mi it ñu jub rek lay gis bu demee ci fañ koy jàngale it ki koy jàngal ku jub lay doon bu nu demee ba fii jàngale ci boppam sax yaram manqué ndax jàngalekat bi yéen xam ngeen ko même li ñuy wax toilette vestimentaire ni ngay solo doo débré loolu lépp xale yi dañ koy xool hygiène bi nga leen di wan yu ci bari nag léegi sàggane nañ ko ndax ngeen baal ma am na jàngalekat yu bari yoo xam ne gagne-pain rek la ñuy def école nañ bu war bi dee rek nañ leen fay waaye ci def seen i amus bu fekkente nag xale bi baayam yaruwul xamul lu ñuy yaree xamul luy yar moom ci boppam kenn yaru ko yaayam noonu mag ji noonu mbedd bi muy dem ñëpp lu yàqu la ki koy jàng rek amul soxla ci lu na xam leçon bi muy yaroo mu sooba kon bëgg a dugg nag ci l'islam kon moom lan mooy yaru l'islam ak nan la santaane nan lañ koy defee ak lan nit ki mele ba nga xam ne aayila bi ci boppam maanaam famille bi kenn ku ci nekk da ngay bëgg sa moroom ni nga bëggee sa bopp luy wàññi kii bëgg nga sax mu wàññi la te wacc ko moom foo fekkee lu jëm ci moom ci lor wala fu ñu koy waxee dara mu naqari la ba raw buñ ko tegoon ci sa der nga am looy bañ am looy bëgg li ñuy wax ngor mat sëkk ci yow mat ngor moom bu amee rek l'islam yobba mat ndax dañ ne uxtu diini xay si foqidat laa yujadu diinu kama al musabat ni ko si Ahmadu Bamba waxee almuru mooy bañ loo war a bañ ki ñu yar ba mu am xam li mu mat a bañ mu di ko bañ nga xam ne ndeyam mat na sëkk ndey baayam mat sëkk baay magam yépp noonu ñu jaarale ko foofu ëllëgee dana wattandiku yu bari te dana melowoo melo yi gën a rafet waaye bu fekkente ne famille bi topp mbirum yar xamu ko ba sàggane ne ko ba nga xam ne commissaire ay yar wala gendarmerie wala kaso
mu dal di indi yàqu-yàqu boo xam ne wàcc lislaam a ko waral ndax jullit fu mu wàcc lislaam rek yar bi dal ko bari na tiis ak i musiba ak i métit yuy dal jullit ñi te dara waralu ko lu dul ni ma koy faral di waxe rek ay yari suñu borom yu mu fàq di ko caw nit ñi ngir wàcc duñu wàcc li leen lislaam digal ñu ne nag nan dellu nag ci lislaam ak ni mu gisee mbirum wajur ak mbirum yar fu mu tërale xaq yi ak war-war yi alquran ne wa'budullah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا doomu aadama bi nga xam ne dafa ñëw ci àdduna suñu borom jaarale ko ci ñaari waajur suñu borom sant ko li mu ko njëkk a sant mooy na nga jaamu yàlla te bu ko booleeg dara bul jaamu lenn lu dul yàlla buñ déggee bul jaamu lenn jaamu ay xeet la am na ci xeetu bëgg woo xam ne ak jaamu la am na ñoo xam ne seen bakkan rek la ñuy jaamu mooy li leen neex rek ca la ñuy nekk am loo xam ne nit rek la ñuy jaamu nit ki benn lu ñu yéem ci moom wala lu ñu bëgg ci moom te du loo xam ne yàllaa tax wala lu lay jëmee ci yàlla waxuma mbirum sëriñ bi ndax sëriñ bi moom sëriñ boobu bu fekkee ne bëgg nga ko yàllaa tax ndax boo amuloon yàlla moom sëriñ bi yàlla doo nga leen boole kooku loo ko gën a bëgg rek doyul loo ko ndax ni nga ko gën a bëggee mooy tax nga gën a mën a topp ndigalam mooy tax sa xel di gën a dem ci moom te sëriñ lañ ca bëgg muy koo xam ne foo ko gisee sa xel dem ci yàlla te kooku kon loo ko gën a bëgg yaa ngi gën a bëgg yàlla ndax mooy wasila bi lay àggale ci yàlla bi lay xamal yàlla kon loo ko xam loo ko bëgg loo ko fonk yàlla nga fonk yàlla nga bëgg fadur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimuhum lillahi jalla kullahin fa innama ijlaalu aalimin amil ijlaalu rabbil arshi fi ma qad nuqil kon ñii jaamu alal ñii jaamu xam-xam ñii jaamu kattan ñii jaamu fokat ñii jaamu waykat ñii jaamu leneen lu nekk suñu borom dafa ne wa'budullah wala tushriku bihi shay'an bu leen ci boole dara na ngeen teg yàlla foo xam ne du ngeen fa teg lenn seen xol na ngeen ci defal yàlla place boo xam ne du ko bokk ak lenn na yàlla di sa lépp na nga yëg yàlla yëg goo xam ne foo toll mu ngi mel ne boo ko doon gis looy bëgg a def nga seet ci suñu borom mi la bind te jàlloog sa lépp jàlloog sa njëlbéen ak sa mucc sa biir ak sa bitti xam ne lépp loo def moo ko dogal yaa sabab lu mu dogal waxuma la loolu ak malaayika yi sax nga teewlu seenu wër la ci wet goo nekk féetale wet gu nekk boo ko defee da nga jaamu yàlla te doo ca boole dara wabil walidayni rek la ca teg ihsaanan lu tax tuddul sëriñ jaamu yàlla gi mu wax ca la ko boole ndax sëriñ bi moo lay wan yoonu yàlla wi di la ko xamal bu la ko xamalul amul fenn fu mu la féete du la ñaanal ñaan du la jëriñ du sëriñ bu fekkente nag mi ngi lay defal loolu mënuloo koo fay xàqam waaye lépp lu mu ci mën a doon boo koy bëgg na yàlla kese tax keneen koy bëgg na yàlla tax koy bañ na yàlla tax looy xemem na yàlla tax bul boole yàlla ak dara lépp loo bëgg day fekk muy wasila bi lay jëmale ci yàlla muy jaamu yàlla bi ngay koy jaamu muy ki lay wan yàlla muy ki nga doxale sa diggante yàlla ngir wommat la ba àggale ci yàlla wa bil walidayni ihsaanan la ci teg kon ñaari waajur yi ci rafetal du jaamu de waaye rafetal daan wax kon waajur lan mooy sa xàq ci moom ak yi nga xam ne war nga koo defal yépp ak lim la li nga xam ne mooy sa warugar ci moom mu teg ca wa bisil qurba mooy say jege ñaale say mbokk yi la jege moo xam da ngeen a bokk ndey wala baay wala seeni ndey bokk wala seeni baay bokk wala ngeen ànd bu yàgg am na ay xàq ci yow nga am ay xàq ci moom la ñu war a waxtaane mooy wa bisil qurba wal yataami wal masakini ila axirihi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne inna abarral birri silatu rajuli ahla wuddi abihi li gën a rafet ci topp yàlla ëpp ci tuyaaba gën ci am njëriñ mooy ñi soppante woon ak sa wajur nga topp soppante googe wëllëre woowa nga sàmm ko inna abarral birri an yasila rajulu ahla wuddi abihi ñi soppante woon ak baayam naka noonu ñi soppante woon ak ndeyam ba nit nga xam ne amul ngërëmal waajuram te ku amul ngërëmal waajur sax dem àjjana dana jafe ba seen waajur jóge fi ñu bëgg a am ngërëmam bokk na ci yi ñu war a gën a def ku seen waajur fooy fonkoon ñu topp wala réewal loolu dana tax ñu am ngërëmam ca bàmmeelam fa mu nekk ca barsax naka noonu julli yi ñuy digle nga di ko julli di leen jox tuyaaba ja daañu waxtaane insha allahu
néew bi nga xam ne am na doom ci adduna te kenn du ko ñaanal ak néew bi dem àllaaxira nga xam ne jëfam dagg na te ko wamat nga wutal ko lu mu war wala yow nga boot ko yoon sant na la ko yoon sant na la frais yi ko war bu ko amul yow la war nga yëkkati di ko teg ci loxoom kenn bañ koo yëg mu di ko def frais yi ko war ba ci donte sax ci seen feet yi ñoom nasaraan yi la bu fekkee ne dañ ko ci am luñ ko ci laaj wala lu mu ca war a def yow bu ko amul yaa ko war a yëkkati jox ko ngir xam ne kon waajur foor na waaye nag am na fu mu yem daanu ko wax soxla léegi église bi dafa màbb ñu di ko tabax doo ko jox dara doo ca dugg itam foofu moom yoon mayu la nga àgg ca mbiri diineem itam lu mu ci xamul bu nangoo xam lu yoon teg na la nga xamal ko mbiri addinaam itam noonu lépp lu ko ci mën a jëriñ yoon teg na la boo ko xamee te xamu ko nga wax ko mu xam farata la ci moom wala sunna la ci moom wala ngëneel la yoon teg na la nga dëkk ak moom dëkkin wa gën a rafet naka noonu la ko tegee sa mbokk mi nga xam ne ak lu ngeen mën a nga dëkk ak moom dëkk ba gën a rafet daan wax ñi nga xam ne da nga dëkk ak ñoom itam te amuloon mbokku deret bu fekkente ne ñu ngi jëf itam jëf joo xam ne yoon araamalu ko yoon teg na la nga dimbali leen ca bu ñu amee mbég nga seq bokk koog ñoom bu ñu amee naqar nga bokk koog ñoom bu ñu amee tiis nga jaali leen sa wajur nag bu leroog moom di dox buy dox bu leroog moom mel ne ku dox koy ànd ak sa morom di dox na nga topp ci gannaawam bu dul ngeen di jaar ci lëndëm bu ngeen dee jaar ci lëndëm nag yoon sant na la nga leroog moom boo mënee jàpp ci loxoom wala nga jiitu ko luy ñëw dal ci sa kaw bañ a dal ci comme yoon sant na la ko boo ko deful it am ci bàkkaar waaye nag laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliqi lépp loo xam nag ab mooy yàlla na amul benn mbindeef buñ koy topp donte ab yonent la sax bu yonent bi xasee xam ne lii araam na suñu borom araam na ko doo ko def ngir moom am na nag yu ñu ko jagleel am na yoo xam ne sharia may na ko yonent may na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dong la ñu may ngay julli mu woola nga wuyu ko dog julli gi lu beneen mbindeef bu mu mën a doon waaye nag lépp loo xam ne ak mooy la mu neex nit ki sañu la cee forcé jigéen ji buy woor goo xam ne du fay ramadan wala du ramadan day woor ngir naafila maanaam ngir ngàtt nga borom këram sañ na ko ne dogal sañ na ko dogloo bala koo defit war na tàggoo waaye bu dee woor farata moom sañu ko dogloo bu ko dogloo na bañ doomu aadama bi war na di jéggalul ñaari waajuram moo xam ñuy dund la moo xam jógee nañ fi dana rawati nag buñ fi jógee moom yoon teg na la nga di leen ñaanal njéggal nga di leen jéggalul suñu borom waaye nag bu dee yéefar lañu woon te dee daganul nga jéggalul leen daganul it nga ñaanal leen fekkee ne nekkuñu woon ci lislaam moom ba faatu daganul gannaaw bu ñu faatoo moom daganul nga ñaanal leen wala nga jéggalul leen war na kon laa biire sa bépp mbokk loolu moom war na ci bépp jullit sam boo xam ne rek xamal nga ko lu koy jëriñ yoon teg na la nga xamal nga ko bu ko xamul war nga koy laa biire li ñuy wax nag silatu rahim yi mooy jokk mbokk yemul ci ndey ak baay wala ki nga bokkal ndey wala ki nga bokkal baay képp koo am loo bokk ak moom rek war nga topp ko mbokk googu war nga ko dox nañ nga koy doxee loolu alquran ak hadis ak ijmaul ummati al a'immati indi nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man kaana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu képp gëm yàlla gëm bis bu mujj ba na jokk na toppatoo ak mbokkam te bu mu ko sàggane topp mbokk fu mu tàmbalee ziyaare mooy visiter dem seet bi boo amee mbokk boo toogee ba mu yàgg bala ko sam jot mayee yoon teg na la nga dem nuyoog moom toog waxtaan ak moom ci këram dem moom itam noonu la ko waree kon ziyaare bi daan wax fi mu yem naka noonu bazlul maali liman ihtaja nga oomal suñu borom dimbali la nga am dara mu ñàkk yoon teg na la ngay yëkkati di ko jox di ko dimbalee bañ koo seetaan ndax boo ko deful seetaan nga ko te kon bu ëllëgee dañ la topp xaq boo xam ne da nga ko fay ci sa tuyaaba boo ko deful ak wax ju rafet seen diggante foo fekk ñu teg ci deram lu jaaduwul taxawal wax lu ko dindi taxawal sang deram taxawal rafetal ko la ngay laaj mbiram lu mu nekke mbaa mu ngi ci jàmm
na diw gëj naa koo gis fu mu nekk bokk na ci silatu rahim boobu te xaqam la joo xam ne boo ko deful bu ëllëgee bu ngeen ko layoo mu yey la kon war ngay laaj ba xam lu mu nekkee ndax mu ngi ci wér wala nekkul ci wér ndax mu ngi ci lu dëng wala mu ngi ci lu jub toppoon diine li ma def neexuma kooku mooy àppu sax xaw ko gën sax mooy lan nañ ko fàtte bu nit waxee lu ci jëm sax bàyyi yooyu amul solo waay waaye bàyyi yooyu waay kooku mooy sax moo am tuyaaba ji gën a màgg dëgg kon nga xam ne sa mbokk ak li ngeen mën a bokk fu ñu ko tuddee war na ci yow nga wax ci moom wax ju rafet bu keneen waxee ci moom wax ju rafetul waruloo ca ànd te war nga koo défendre lim la tooñ mu tey ko teyu ko war nga koo jéggal te bañ ko koo jàppee te xam ne dana am ñeneen ñooy tooñ te ñooñu it mën nañ la koo topp ëllëg te lii jikkoy sang dëgg mooy doo tooñ kenn nga waxandi ko boog la nga mën ku la tooñ it nga jéggal ko ndax tooñ lu mu metti metti ci la jéggal bi gën a amee tuyaaba te nit ki daañu ko téye foo xam ne jéggale rek kay tax ñu jéggal ko suñu borom nag gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku jéggale suñu borom jéggal la ku yërmande suñu borom yërëm la yërëm leen ñi ci suuf suñ ki ci asamaan yërëm leen mooy suñu borom tabaraka wa taala suñu borom nekkul kenn mënul ne mi ngi fenn waaye mi ngi ci asamaan day wane ne dafa nu féete ko rek ci maanaa ba suñu lépp mu leen ko ndimbal itam war na seen diggante boo mënee te mënul bu tëlee nga mën yoon teg na la nga dimbali ko ak nu ndimbal la mën a toll bul yëkkati ndimbal mukk romb ko di dimbali keneen te muy sa mbokk war nga itam bu fekkee ne seeni dëkk yi ngeen nekk soriyoona war nga koy bind mu di la bind ngeen kenn ku nekk xam li mbokkam nekk bu fekkee ne sore ngeen sore boo xam ne bind rek ngeen mën a waxantee waaw in baawudal masaaru bu fekkee ne itam jege ngeen te du loru ci sa teew ndax nit ki visite bi maanaam ziar bi mën na yàgg mën na cee loru benn daf lay rus a gis ndax toojoon na la wala sa teew tiis ko ndax dana la rus goo xam ne boo teewee dana metti ci moom dana yàkkamti nga dem yooyu yëpp lu ñuy seet la wala yow ci sa bopp ngay loru ci teewaayam nit ki na muy jëfe ak na mu mele xajoo woo ko sa teew benn mu di ko lor wala yow nga di ci loru da yoon jéggal na la nga bañ a teew nga di gisanteeg moom nga di jokkanteeg moom mbokk ci yeneen anam yoo xam ne du caa génne bokk teew du caa génne visité ko ba ci yónnee ndaw boo mënul teew bu amee lu ko neex war nga ko ndokkeel sa mbokku jullit jaamu yàlla la bu fekkee ne am na lu ko neex nga yëg ko xam ko mën koo gis mën koo ndokkeel te defuloo ko xaq jooju mën na la koo laaj ëllëg waxtu wu tislee sax mu ne alhamdulilahi rabbil alamin ne yoon teg na la nga ne ko yarhamukallah mbokk mu fi jógee seede janazaam maanaam dem ci robam dem ni nga xam ne noonu la jaal bi ware noonu la dem ci dëj bi ware bu fekkee ne amuloo lu la gàllankoor xàq la joo xam ne moom bu ko neexee bu ëllëgee mën na la koo làq mën na la koo fayu te bu keroogee da nga koy fay te amuloo dul sa tuyaaba da nga ko fay tuyaaba ci sa tuyaaba nga koy fay war nga ko wattu su teewee ak su fàddoo wattoo teg ci deram lu ñaaw wattoo waxtaane loo xam ne dana ko lor wattoo wax baat boo xam ne dana xam ne moo ko moom su teewee kon nga di ko wattandi ko fi sirri wala alaaniya daganul nga tongoonteeg moom lu ëpp ñetti fan suñu borom dana yebal malaayika yoo xam ne dañuy wàcc ci suuf di balul jaam ñi waxtu ñu jël ku ñu fekk nga yeewu donte nekkuloo di jullit ñu balul la waaye bu fekkee am na koo dëngool ba du ngeen nuyoo duñ la balul kooku it duñ ko balul bu ëppee ñetti fan lan nag mooy war a tax tongoo boobu maanaam bañ a tudd boobu lan la fan la ko yoon di mayee ndax am na yoo xam ne yoon mayu la ca nga tongu ci sa mbokk wala sa mbokku jullit fan la ko may it warul ëpp ñetti guddi mu ni nag tongu gi dagan mooy borom bidaa nit kuy jëfe bidaa ñaar la bidaa boo xam ne ci pas-pas la ak bidaa boo xam ne ci jëf la bidaa ci pas-pas mooy pas-pas boo xam ne dëppoo rek pas-pasu ahlu sunnati bidaa yooyu ni ki xadari yoone yi mu'tazile yi rawafid yi chia yi murji'a yi ak yeneen firaq yoo xam ne
ci l'islam mi yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne sa taftariqu ummati bid'an wa sab'ina faslan kulluhum fi wal baqina ahlu sunnah maanaam man wada qadamuhu ala sunnah suñu sama xeet yi daañu teqalikoo ji juróom-ñaar fukk ak lu topp benn kuréel rek ci mucc mooy bi fekk tànkam teg ci sunna qadariya mooy ñi nga xam dañoo weddu qadar dogalu suñu borom moo tax ñu tudd leen qadariya bi caa gën dañoo fas qadar maanaam dañ koo weddi dañ koo dàq ne nit ki libre na lu mu def moo ko defal boppam yàlla santu maanaam forcé wu ko ci dara moom mooy jëf mu dàq dogalu yàlla bi kooku ku ko fas yaa ngi ci bidaa kenn sañul ne doo jullit fekk yaa ngi jublu penku di julli moom jullit nga waaye nag yaa nit bida yi nitu bidaa nga koo xam ne dagan na ñoom ñu tong la ba bëggay tuub aw mutajahiri bil kabairi wala koo xam ne day fésal ay bàkkaar benn muy naan ndox mu bon mi te du ko nëbb di ko feeñal wala ba geneen mooy koo xam ne lu xaram la bokk ci kabair yi mu di ko feeñal te du ko nëbb benn mu di ko daganal wala mu xam ne sax daganul waaye moom ci boppam xam ne ne daganul waaye dañ koy def ñooñu moom sañ nañ leen a tong gi ngir dimbali leen rek la ngir ñu xat bu leen ko ñëpp defee ñu xat ba bàyyi loola lañ ci jublu nag bu fekkee ne nag mënu koo waar ba mu bàyyi loolu te mënul jaxasoog moom ñaar yooyu nag bu ko ku ko def kenn du ne da nga jëw boo ko waxtaanee diw de li muy def war na koo bàyyi kuy mbokkam war nga cee taxaw mu bàyyi ko kooku du jëw tuddee ñu ko jëw naka la ci Sahih Bukhari ak Sahih Muslim neen kuy dogu bokk doo dugg mukk àjjana fépp tuubuloo day ban waxtoo jot fi mu nekk waroon na dem defar defar wax tuuti bu amee ay laaj rek ñu dem ci jox ko ñeneen suñu borom du nangu jëf joojale du ko nangu te yomal xam du la xool buy fay jëf yi kon bu fekkente ne yow ci sa bopp amuloo loo dimbalee ñii nga xam ne ci say mbokk néew nañu doole nga di leen siyaare di leen nemmi ko di laaj seeni mbir di xam lu ñu nekkee daanaka di topp leen yéene yiw wala nga di leen ñaanal itam su borom dafa ne ana arrahmanu wa hiya rahimu fa man wasalaha wasaltuhu man qata'tuhu man maay arrahman ak mbokk mooy arrahimu xam ngeen arrahman ak rahim ñoom mbokk mustaq rahman turu suñu borom la moom rek ko jagoo mooy ki nga xam ne mooy yërëm lépp lu ne ci àdduna muy nit ak lu dul nit jullit ak yéefar ak ñëpp ci yërmandeem jooju la ñuy dund ci la ñuy xéewloo ci la ñuy amee jàmm ci la ñuy faje seeni soxla mu ni man nag maay rahmaan moomu arrahimu nag moo di mbokk moo teguk mbokk mu ni nag gannaaw képp koo xam ne jokk nga ko man danaa la jokk ku ko dog ma dog la kon gannaaw ca takkusaan lañu waroon a def waxtaan wi ñu topp ak mbokk ba guddee ko ngeen jéggal du lu yàgg waaye nag lu ubbi tuuti bunt boo xam ne yenn nati masala yu itteel nit ñi ñu ko laajee rek wax ci li ñu xam li ñu suñu borom baaxe ñu tontu ca ko defee ci kanam tuuti nag ñu fas yéene delloo jàmm salaamaaleykum waaw comme ni sëñ bi waxee rek mooy képp koo xam ne ci am nga laaj bu diine boobu bu la ñor l'islam laaj boo bëgg a laaj daal nga laaj ko mu tontu la ku bëgg nga bindu joxe sa tur waaw kon ñu jox Mor Gueye mu laaj njëkkee laajal bismillahi rahmaani rahim sëriñ bi ñu ngi lay gërëm di la sant di ñaan yàlla guddal sa fan li may laaj nag dafa yitteel benn waay dafa nee na daal dafa waccoon soxnaam boobaak léegi am na ñeenti at wala lu ko jege ndaw sa nag sëyit woon sëyaatul mu ne nag gannaaw gi daal daf koo bëgg a delloo si muy laaj ndax loolu lan na ko ci yoon digal barkalla jërëjëf jazakallahu xayra jazaa yi dikk na laaj bi noonu la l'islam moom dañ koy laaj ndax lépp dañ koo tëral loo gis am na àtte jullit nag du tañaxu du topp itam bànnee xam day gëstu ndax lii mu bëgg a def yàlla tere na ko wala bale na ko ko defee da nekk dëgg-dëgg jullit mbiru sëy nag lu rëj la lu doy waar ndax àtte bi dafa aju ci ka fase ak na mu fase te li ci gën a bari ci fasekat yi bi ñuy fase dañuy mer bu ñu fa jógee bu ñu ñëwee it duñ la waxee na mu doxe moo tax
yow mi tontu da nga leen di wax li nga xam ne façon faseen yi bu ci nekk li ci sharia wax bu ko defee moom ci boppam mu xam moom la mu fasee woon gannaaw dafa ragal yàlla bëgg a wattandiku lu xaraam bay laaj nga xam bu ko defee bu demee ragal yàlla boobu bu ca wéyee dana xam ndax loolu comme moom li mu fase woon léegi dagat na wala daganul fase ay xeeti fase am lu fasem sunna la ñu njëkk a wax ndax mooy mi ñu digle ne nañ ko fase mooy sunna néew na lu ñu koy def ndax ki koy def day ànd ak sagoom day ragal yàlla day xamit ak ci fase mooy da fekk ne jigéen ji mu bëgg a fase laap na mën na julli mi ngi julli mu yéene mel na fase ko kooku fekk bu idda ji jeexagul rek takkaat sax du ci war bu ko bëggee delloosi def naan ko ñëwal rek mu ñëw wala mu yebal ko jëli mu ñëw su toogee nag ba idda ji jeex dañ koy takkaat waaye wàññi nañu ne benn fase ngoog bu ko takkaatee bu ñëwee ba mu yàgg mu faseeti ko ni mu ko fase woon bu ko delloosee ñu wàññi ne ñaara ngoog bu ñettee ca la baada zawji di war loolu mooy fasum sunna fasum bidaa yi ci des yëpp fasay bidaa lañu ba tey ci darajay fasay mën nañ ne am na fasem raj'iya mooy fasem fay dina waxoon am na fasem batta ak fasem ba'in boo xasee ba am takkaat la xam ngeen ne buumu sëy ñett la boo fasee benn buum gi dagg na boo fasee waatee beneen bi dagg na boo fasee waatee ñett yëpp dagg sëy ba jeex na ci la baada zawji di ware fasem batta wala mooy am nañ ci ay wax ndax mooy nga tàbbal ko ci benn baat ne la fase naa la ñetti fase boo ne fase naa la juróom-ñaari fase wala junniy fase yëpp amul solo ñetti fase ñi rek la ñuy jàpp mu ndax yaa ngi dagg buum yu fa néewul kon dagg amu fa ñetti fase rek am ndax ñetti buuma am kon boo nee fase naa la juróom-ñaari buum mook nga ne fase naa la ñetti fase ñoo am képp boo nee fase naa la ñetti fase nag ñu jàppe ko ñetti fase foofu itam benn fase lañ ko daan jàppe waaye Sidina Umar radiyallahu taala anhu moo ne leen suñu borom yombal na leen mbiram ngeen di ko foye léegi ku faseeti fasem mu dox noonu dañ koy jàppe fasem batta te kon mooy baada zawji def cay wax ba tey am na ci ulama yi ñoo xam ne dañ ne Seydina Omar dafa yare woon rek waaye saxalu ko ba tey noo mën a fasee rek benn fase lañ koy jàppe ñooñu waaye ñi gën a bari ci ahlu sunnati dañu wax sa buuma ngi ci sa njogare ku la may xam nañ ko wax ku la may guro yooyu nag jënga tànn ak moom loo moom leneen la danañ ci dellu si ndax nit ñi duñ ko jëfandikoo te léegi waaye may naa la sa baat la ñuy faral di jëfandikoo te may baat moomu ndax seetlu nañ ko bu fekkee ne may baat demoon nañ fi ba jàngkat yi ne waaw teelu seet may baat moomu gannaaw ñu koy wax fase rek lañ ci jublu te xamuñu li mu tekki ndax duñ ko mën a jàppe ne benn fase rek la wala déet wala may baat daal dafa mel ne xabluki ala gharidiki te loolu lañ jàppe woon ñetti fase te kon baada zawji ci war wala comme gannaaw nit ñi ñoom ba tey la leen Sidna Omar yare woon muy di fooye passé dañoo xamul lan moom mooy may baat rek ñu jàppe ko fase naa la te kon benn fase lañ ciy jublu te kon bu idda ji jeexul dañ koy fayli bu idda ji jeexee dañ koy takkaat du aajo baada zawji am ci ñoo xam ne ci loolu lañ gën a jéng am ñoo xam ne gannaaw baat bi tëraloon nañ ko daal ku ko wax nit ñetti fase la bu dee ñetti fase baada zawji ci war li gën a am solo moo di ne kii fase bi muy fase lu mu yéene ndax baat bu mu mën a wax bu ci jubloo benn fase lay doon te boobaa bu idda ji jeexul fayli rek lay doon bu idda jeexee takkaat baada zawji du ca war fekkee nag daf ciy jublu fase ba faw fase batta ñaari wax ngi ci la amoon ba Seydina Omar tereegul fase moomu ak ñi nga xam ne dañoo wéel baat Seydina Omar ba léegi te kon baat yooyu nga xam ne dafa lëmu tey tekki lépp lu dog dañ koy jàppe ñetti fase te kon baada zawji war ñu nag ne mën nañoo seet ne gannaaw Sidna Omar dafa doon yar rek waaye kenn mënul woon a fase ñetti fase ci benn yoon faw nga fase dellu seeti faseeti mu dellu seeti nga faseeti loolu mooy liy wéy ñu ne nag te waa réew mi ñoom may baat rek la ñu xam duñu wax mu ko fase naa la te kon may baat bi ñu ngi si jublu fase kon ñaari wax a ngoog waa ji ba muy fase moo xam ne mu fase woon fekkee ne fase mu dog ba faw la si jublu moom
li gën a lëng ci wax yi mooy abada zawji fekk nag fase rek la si jubloon benn fase waaye fasem jaahil de dañ koo jàppe muy baa in fasem jaahil baa in boo seetee muxtasar Cheikh Khalil wala tuhfatul xukaam wala téere fiq yépp boole nañ juróomi fase yi nga xam ne dañ koy jàppee fasem baa in nga xam ne du nekk rajiya fasem jaahil ci la bokk jaahil mooy ki xamul àttee fase bu dee baa in nag takkaate ciy war waaye baada zawji du ci war ci kaw ne nangu ne benn fase la moom moo xam ne mu fase woon ndax ñu fekke wuñu ko mun ko ne mënuñu ko ne mën nga ko takkaat dagan mun ko ne daganul ci yow ndax xamuñu ba mu koy faseel nan la ko fase woon ak la mu yéene woon loolu mooy mbiri fase li gën a bari daal ci fasekat yi dañuy mer bu ñuy fase ba ñoom sax bu ñu fa jógee dootuñu xam nañ ko waxe woon xool nag lëj-lëj lay doon waaye bu fekkee ne ba muy fase benn fase la jublu woon yéene woon na ko te bu dee bàyyi nag bu dul bàyyi yëpp moom idda bi jeex na raj mënatul am kon léegi takkaata ci mën a war na seet nag boppam. dafa am jigéen ñi liñ doon laaj kii dafa ni ñaar ñu tongoo léegi kenn ki moom bëgg na tongoo bi dañ bu nuyoo kim tongool du ko fay léegi mu ni daal lan mooy seen lan la ko lislaam gisee. ki nga xam ne bëgg na tongoo bi dañ moom génn na ca lam nekkoon ba mu dalee di nuyoo rek bëgg naa juboo kooku moom àtte bi nga xam ne moom la ñuy teg ñu tongoo lu ëpp ñetti fan moom génn na ca malaayika yi bu ñëwee daañu ko balul ki nga xam ne nag moo fayul bañ a nuyoo moom bëgg a continuer tongoo bi moom moo des ci tongoo waaye kële génn na ca bu fekkoon nag ba mu ko nuyoo fay na ko ba tey jeexagul kon ci ñoom ñaar waruñoo yem ci nuyoo rek war nañoo waxtaan waxante ñaari baat kii wax kii tontu kii wax ndax loolu la say attrale waaye nag gannaaw moom mayu ko buntu loolu lépp moom nam njëkk a demee bay nuyoo wala nga ne moom lam jàppoon génn na ca kooku moom ameetul attab ku tongoog sa mbokkum jullit ka ca des nag ba tey moom moo des ci loolu ku nekk ak sa affaire nag yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi ñu sant sëriñ bi asiyaare li ma doon laaj mooy ñaari yarkat yooyu sëriñ bi waxoon ci waxtaan wi ki yar yaram wi ak ki yar roogi ñoom ñaar laa doon laaj kan moo ci ëpp àq ki yar roogi ak ki yar yaram wi kan la ci ak àqam daal gën a war ci ki nga xam ne moom la ñuy yar. ñaar ñi wajur moom bu yarul woon jur bàyyi it am na xaq waaye doom ji kon am na xaq ndax yar bi moom la war toppatoo bi moom la war bu ko kee amee la àq jur kee ameel na ko àqi yar bu ko yom la xëy amee kenn ku ci ne da nga fay sa moroom xaq dañ ko amee noonu bu fekkente ne ki jur dafa jur ba noppi def la ko war moo di sàmm ko ba mag ba mën a demal boppam bor la boo xam ne àq ju mag la joo xam ne ak nu mën a mel ameel nga ko kee kooku farata la kon xaqi kee nag du woon farata yaa ko warlul sa bopp ngir bëgg a mucc ëllëg buñ seetee li nga xam ne noonu la wala maa koy waxee ki nga xam ne mi ngi lay fegal laago xiif mar tilim tawat ci àdduna loolu la la fegal waaye fegalu la ëllëg safara fegalu la mbugal xaqam lu foor la waru gar la woo xam ne su borom daf la koo teg te mën na la xañ ëllëg ak texe ki nga xam ne moom la ñu tuddee ci yar roo gi kooku moom yaa ko sàkkul sa bopp ngir bëgg a mucc ëllëg waaye nag lim lay faggul moo ëpp doole moo tax shaari bi ne uqaddimu ustaadi ala xaqi walidi walaw kaana li fi lwalidi birru wa lutfu fa hada murabbi ruuxi wa ruuxu jawharu wa hada murabbi ljismi wa huwa lahu sidfu jiital naa xaqi ki may faggul texeg ëllëg moom laa fab teg ci kaw xaqi ki ma faggul jàmmi tey teewul nag ki nga xam ne moo ma faggul jàmmi tey aar ma yar ma dundal ma fonk naa ko ba fu fonk di yem waaye gannaaw jëmm ak roo ñi ngi demee ne wurus wi ak kayit wi ko ëmb ki nga xam ne moo doon yar jëmm ji kayit wi ëmb wurus wi la doon sàmm ki nga xam ne moo doon yar roo gi moo sàmm wurus wi ci boppam te wurus wi moo ëpp doole ñu ne nag àqi waajur moom mu ngi mel ne tey
ak xaqi maanaam aji yar ji roogi maanaam muraqi bi ak murabbi bi kii ameel nga ko fukki dërëm ke mën ngaa am ci moom fukki junni léegi bor bi moom farata la daf la war kee nag bu la neexee nga bàyyi ko kenn du la ci wax dara yaa moom sa bopp du àq joo xam ne ji daf la koo sañ a taxaw nga di ko fay amee loo ko dara yow yaa fa demal sa bopp ngir sa njëriñal bopp sa texeeg ëllëg kii nag dafay farat maanaam bor bu mu la lebal la boo xam ne fokk da nga ko war a fay moom noonu la àqi waajur demee donte kële moo ëpp njëriñ it kii moom farat la joo xam ne mënuloo koo teggi te mënuloo koo bañ a def fokk nga def ko mooy farata joo xam ne daf la war mu ngi mel ne jullit farata gi ak naafile yi jullit farata gi moom boo ko deful am bàkkaar naafile yi yow la sopp waaye naafile yi mooy mottali la manqué woon ca farata ja ba noppi yokkati tuyaaba ji naafile yi suñu borom dafa wax ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ko nettali hadisul qudsi ne sama jaam mënu la jëf ngir wut sama njëriñ sama ngërëm ak ngir bëgg maa jege lu gën li ma farataal ci moom mu def ko waaye nag mënu la mësula dañ bu fekkente mu ngi def farata yi ba noppi ci ay nawaafil mooy lépp lu dul farata di ko def ba ma sopp ko bu ma ko soppee maay bët damay mujj nekk bëtam ya muy xoolee di noppam ya muy déggee di loxam ya muy jëfee di tànkam ya muy doxe bu ma ñaanee ma may ko bu ma musloo mu musal ko bu ma jéggaloo ba jéggal ko kon nit ki bu yemoon ci farata yooyu du am loolu te farata yi farata la yoo xam ne bu ko bàyyee am bàkkaar waaye nag li mu topp ba suñu borom di bëtam yi muy gisee nga xam ne mën na toog fii di gis la ca Makka wala la ca Amérique ndax gis suñu borom amu yemwul fenn loxoom yi muy jëfee nga xam ne mën na dal di yëkkati junniy ton léegi tànkam yi muy doxee mën na jéggi benn jéego diggante penkook sowu loolu nawaafil yooyu moo ko may boo ko tax a jege yàlla noonu mooy ni nu misaale woon xaqi wajur ak xaqi murabbi ruux yaa ko warlu ci sa bopp waaye da ngaa xam la muy jëriñ ëllëg waaye lam lay jëriñ moo gën moo ëpp li la kii warlu waaye nag kii moom li nga ko amee moom xaq la yoo xam ne mu mel ne bor boo war a fay dund fay ko dee fay ko ndax dégg ngeen ni ma wax suñu borom ni mu waxee tabaraka wa taala ci hadisul qudsi mooy loo xam ne maanaam li tubaab wax message bi suñu borom ko wax waaye mu dugal ko ci xolu yonent bi wax ko ci wax ni boppam ci arabam nga xam ne wax yàlla waaye yonent bi moo ko nettali ci waxinam mu wax ne jaam bi mënu la wut sama ngërëm ci lu raw li ma ko farataal ci moom mu di ko def waaye mën naa def li ma ko farataal ba noppi di jëfi naafila maanaam jëf yu baax yeneen yu bokkul ak farata yi ba ma sopp ko bu ma ko soppee di bëtam ya muy gisee ba ma muy jeex ni ma ko waxee woon kon noonu nga xam ne gannaaw farata yi naafila yooyu lam ko may nga xam ne farata yi mënu ko may mooy li nga xam ne murabbi ruux bi mën na ko may te waajur yi mënu ko may waaye nag waajur yi li mu ko amee moom farata la ndax dégg ngeen loolu noonu la ñu demee. asalaamaaleykum wa rahmatullah naa ngi sant sëriñ bu baax wax dëgg yàlla ku fi teew jërëñu ko ci wàllu diine noo ngi ñaan yàlla yokk fanam yokk ak wéram sàmm ko bu baax mu yàgg ci ni mu jëriñu doomu aadama yi ndax man sama ustaas la moo doon jàngal ca bu yàgg ba léegi kon tey maa ngi jàng berliyaat bind sëriñ bi dangaa tudd ñaari yarkat kii yar yaram ak kii yar ruux ki yar yaram moom wajur yu fàgguwoo ko ki yar ruux wax ne yaa koy fàggu kooku nag ma doon laaj ku ko bëgg a tànn yan maanaam noo koy xàmmee ba tànn ko asalaamaaleykum. laaj bu am solo la ndax na nga koy tànne ki xamul moom mënu la xam ki man ki mënu la mënu la àtte kat yi audi ki xamul dëkk sàngam mënu la xam yoonu muy jaar ba dem ca waaye nag ahlul xaqiqa tëral nañu yoon wi ngay jaar mooy kon li nga laaj ndax ki jëm ci yàlla te dogu ba dogu mbir moom lañ tuddee al muridu mooy ki am volonté jëm ci yàlla ki namm ki décidé jëm ci yàlla boo seetee téere tasawuf yépp la ko tàmbalee ca fa tasawuf tàmbalee ba fii nu toll képp ku jëm ci yàlla moo tudd murid mooy murid soo seetee téere tasawuf yépp murid lañ ko wax murid ñaari daraja la al muridu sadiq ak al muridul kadib al muridu sadiq darajaam
mooy ki nga xam ne wàcc na lépp jëm ci yàlla nga xam ne dara itteelatu ko lu dul yàlla waaye xamagul lu ko cay àggale xamagul ku ko cay àggale xamul yoon wi waaye dogu na ba nga xam ne dëggu na ci moom ba nga xam ne bëggatu dara lu dul loolu kooku nag mooy kii seet ku koy war a àggale kooku lu yoon wi mu war a jaar ba xam ki koy war a àggale sant nañ ko na bari jàngum alxuraan ak teewlu bari salaatu ala nabi di ñaan suñu borom mu wan ko biddiw maanaam nujumul huda ban ci nujum yi mooy nëjmu bi nga xam ne moo amee aw yoon moo amee fatxo bi ndax len dafa am suñu borom tabaraka wa taala bi mu ne ca yawma alastu bi rabbikum la ruux yi xeetoo ca lañ toppaloo woon ànd ñenn ñu ne wannante ne ñi ci def ne déedéet amul wannante bépp ruu bu xeetoo ak roogu mag boo ñëwee ci àdduna bu wootee fokk nga wuy ji ko kon nga xam ne kenn ku nekk suñu borom sàkkanal la ñu ngay war a àndal yow nag yaa ngi seet ci kan nga war a topp ndax al xaqiqati ñu bari lañ ñu bari mën nañ cee mat la nga xam ne al ustadul muhaqqiq wala al murabbil muraqi àgg nañ ca waaye am na ci koo xam ne moom la yàlla def sa wërsëg ci moom ak nga xam ne maanaam ki la yàlla booleel ak ku la yàlla booleel ñi nga xam ne àgg nañu ca àgguwaay ba boo agsee ci ñoom dañuy xool sa mbir kan moo amee sa yéenu mbir ñu yebal la ci buñ demee ba mu néew ndax Cheikh Abdul Wahab Sha'rani radiyallahu anhu bi muy laaj Cheikh Ali al-Khawas radiyallahu anhu sëriñam nan ko ndax limu wàllu yi daañu wàññi ko ci jamono nit ñi sàggan ba matatuñu ñetti téeméer ak fukk ak ñett ñu daan doon mu ne ko déedéet di wàññi ko waaye nag dañuy nëbb ndax nit ñi ñoo dootul yeyoo xam leen boobaa dana leen dul xam dañuy nëbbu ndax nit ñee dul yeyoo xam leen ndax wàllu yi suñu borom di nëbb ñetti xeet bi xeet dañuy làmbaayoo adduna ba kenn du leen ko fooge ñuy xeet dañuy woyof ci adduna ñàkk solo di sol sagar wala ñuy làggi wala ñuy gumba wala ñu mel leen ba kenn du leen ko fooge ñi ci def mooy ñi gën a nëbb dañuy ñëw nit ñi ci lépp ci zahir ak ci baatin ba kenn du leen ko fooge yow mi nga xam ne que yow yaay muridu sadiq bi nga xam ne da nga bëgg a xam kan moo amee sa fat kan moo lay ubbi boo seetee jawahirul maani da nga gis loolu wane ne fekkente ne am nga farlu boobu bari say salaatu ala nabi ndax dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam la suñu borom gën a bëgg te julli ci moom day tax yonent bi sopp la te ku yonent bi sopp suñu borom dafa lay sopp ñee salaatu ala nabi moom la nekk la nit mën a jàpp bañ a am cheikhul murabbi te àgg ca àgg waay ba ñu ne salaatu ala nabi limam bu nekk am na jagle bu fekkente ne da nga koy def téeméeri junni bis bu nekk ba mat juróomi at da nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam jahran ci lu dul gént am na ñeneen ñu wax lu gën a woyof loolu ñu gën a wàññi ko bu fekkee ne da nga koo bari da nga ko mën di faral di gis ci gént ñu ne salaatu ala nabi barkeem dafa yaatu boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam la lay jegeel ba nga xam ne ba yomal xiyaam ni mu ko waxee ne ki ma gën a jege jotaay yomal xiyaam ci yéen mooy ki gën a bari lu mu julli ci man noonu nga xam ne boo ko bari lee noonu la lay soppee noonu la lay yëkkatee teg ci cheikhul murabbi boo xam ne moo amee sa fatxu moo lay ubbi am na ci ñi nga xam ne murid sadiq yooyu bari na ci ñoo xam ne dañuy wax riyaada ñii daañu ko def ñaar fukki fan ak benn ñii daañu ko def ñaar fukki fan ak ñett ñii di ko def ñeent fukki guddi yépp ñu ngi ko tëral ci xadis bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne man axlasa lillahi ñii ne arbaina sabahan ñii ne sittina sabahan fataha allahu qalbahu aw kama qala alayhi salatu wasalaam képp koo xam ne sellalal nga suñu borom dëgg maanaam nga génne sa xol ci lépp lu dul yàlla ñeent fukki guddi suñu borom dana ubbi buntu leer ci sa xol riyaada boobu ñi ci ñi koy def ñi ci gën a bari dafa mel ni xalwa te wuuteeg xalwa da ngay wéet di jaamu yàlla doo tàggoo jàng alxuraan ak salaatu ala nabi wala istighfar doo jaxasoo nit ñi da ngay am régime daal ci lekk maanaam doo lekk lu am roo yàpp doo lekk lu diis ndax day diisal sa deret daf lay tàyyelloo day lëndëmal sa xol ngay lekk lu woyof beddiku loolu boo ci yàggee bu fekkente ne ñeent guddi yooyu ñuy wax yow ci sa bopp dina la leer ne ubbi nañ la ay bunt yoo xam ne yaa ngi gis bu fekkente ne yaa ngi koy def ci at mu ne benn wala ñaar da nga dem ba mu wóor la ne
yow da ngay toog ay nit di wax ca Dakar mu wóor la ne nga dégg ko xàmmee seeni baat xam li ñuy wax mel ni ñu ngi toog ci sa wet wala nga janloog koo xam ne ma nga nekk ca Makka wala fu jege Makka nga teg ci sa bët gis li muy def te àggagoo di ma goo fenn ndax Imam Xasaali nee na wa min awaa'ili tariqi tabtadi'ul mukaashafaat nga dem ba nga xam ne mu da ngay rob bâtiment bi nga wóolu gëm ba